man maa ngi tudd Ousmane Dembélé nekk coalition Benno Bokk Yakaar. Seynabou Sène responsable des femmes de Benno Bokk Yakaar bu commune Nord. nekk aussi membre réseau national des enseignants bu APR. tey jii di fukki fan ak benn ci weeru février. coalition Benno Bokk Yakaar dafa réunir pour wax irrégularité yi nga xamante ne moom moo amoon ci élection locale yi nga xamante ne ci la ñu jóge. coalition Benno Bokk Yakaar bu ñaari commune mooy Kër Massar Nord ak Sud danoo daje pour waxtaanu avenir politique wu Benno Bokk Yakaar ci ñaari commune mais aussi ci département bi. léegi nag bu ñu xoolee gis nañu que madame Mme Assome DIATTA ginnaaw bu ñu jàllee élection yi ak taxawaay bu mu ci am ñun jàpp na ni war na mën a jiite Benno Bokk Yakaar bu département Kër Massar. parce que nag wane na ko ci liggéeyam bu mu ñëwee boole na famille présidentielle bi nga xam ne dafa tasaaroo woon waaye nag dugg na ci population bi ba nit yi bëgg nañ ko te wóolu nañ ko aussi ak aussi wane na dafa oyof wàccee boppam vraiment mu nekk leader boo xam ne moom lañ dem xaar Kër Massar ñu koy soog a am. waaye nag laata loolu yëpp élection yi ñu génn umpale leen que dafa amoon ay tekki-tekki yu ci amoon ci élection yi yoo xam ne ñun daf ñoo gaañ mooy ñi nekkoon ak Mme Assome A ci Benno Bokk Yakaar am na bureau yoo xam ne muy fekkee Kër Massar village la wala Boune wala unité 14 15 wala unité 5 dañuy jaawale ba unité 10 recasement zone de recasement danoo jaawale suñuy bulletin ñu indi ay bulletin Yeumbeul Nord loolu indi ñu ay problème parfois ñu jël bulletin département bi indil ñu ko defal ñu ko ci commune bi loolu li ci gën a garaaw mooy bu ndawee ba compter yu ci ëpp dañ ko compter comme nul bu dem décompter dañ ne bulletin yooyu ñu voté ba diggante 8 heures ba 3 heures loolu yëpp ñu suñu militants yi lu ñu voté dañ ko jël ne bulletin nul la loolu moo tax ñu déposer recours bi te recours bi boo xoolee li ñu wax ni boo xoolee recours bi ku xam recours bi ku xam élection di nga xam ne recours boobu am na sens te xam ne bu ñu compter affaire yi jël voix yi compter waat ko comme madame le ministre mooy liste Benno Bokk Yakaar dina am ndam ci élection yi.